nañ ko ba pare. bu yàgg loolu. et askanu Sénégal moo ko investir dans leur grande majorité te boo ma laajee ci nan danaa la ko gën a laaj. di fa jëlee woy tuddee ko si naka. xam nga ci naka. keroog bi nga xamee ni ñu ngi. moo tax président Bakary maa ngi koy nuyu. merci keroog ñu ngi koy nuyu ñun tam. keroog bi nga xamee ni ñu ngi àtte recours bi ñu defoon cour suprême. jàllale benn intox. waaw comme quoi cour bi jox na Sonko dëgg. débuté na état bi. pour ñu delloo ko ci liste yi. oui Sénégalais yi jug jubilé comme équipe nationale bu dugal but. waaw wala Coupe d'Afrique. équipe nationale bi nga xam ni du APR du Pastef du ñëpp Sénégalais yëpp a ko bokk. bu dugalee. ci identifié. effort bii am. moo am keroog biñ ne Sonko delloo nañ ko. du am. même le 13 ambiance boobu moo amoon daal. kon nga xam ni Sénégalais yi moom investir nañ. tànn nañ ni kan mooy seen candidat muy Sonko. léegi nag li am def li la neex la. def li la neex nag ci Sonko am li la neex ci Sénégalais yi àndul. boo amee li la neex ci Sonko munoo am li la neex ci Sénégalais yi sa digganteeg Sénégalais yi du neex day naqari. mooy lan maanaam. mooy boo jëlul yow ñuy jàpp ne bu Sonko bokkul. Amadou Ba day am ay chance. Sonko saa yoo ko tegee injustice. yokk nga capital de sympathie. xañ nga Amadou Ba intention de vote. saa yu régime bi defee li leen neex ci Sonko am nañ li leen naqari ci askan bi. li la neex ci Sonko ak li la neex ci askan bi àndul da nga am li la neex ci askan bi am li la naqari ci Sonko nga téye Sonko di ko teg injustice mu am lu la neex ci askan bi looloo tax sénégalais yu bëri saa yu ñu dundee injustice ils n'ont rien à voir avec Pastef wala beneen parti bi mais xoolal lu ñuy wax waaye moo tax waa ji war a ñëw injustice bi jeex mooy régime bi dafa dem ba gëmloo sénégalais yi ni fan Sonko mooy xeex injustice ci réew mi da ngay dajeeg benn jeune ci mbedd mu dund benn injustice soit ci benn mbedd benn bërëb wala ak nit mun la waaye gis nga dëkk bi injustice daf fi bëri waaye moo tax waa ji war a ñëw même prisonniers yi sax ñenn ñi. sénégalais yi moom gëm nañ ni jëlee fi injustice est égal à votel Ousmane Sonko waaw loolu boo ko defee di wàññi capital de sympathie wu Amadou Ba di